ba tey doomu aadama yàlla warul ko may mu am tànk yu mu doxee ba waral mu dajee ak ko amul tànk tax mu di ko ñaawal wala mu di ko xas ci jafe-jafe boobu. koo xamante ni yàlla jox na la ay tànk nga dajee ak ko amuli tànk di ko ñaawal di ko xas ngir doyadal ko, loolu su amee rek dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu am tànk yu mu doxee waral muy ñaawal di xas ki ko yàlla xeñ subhaanahu wa taala. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. yaa qutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wazaro yaa muntaha amali billahi yaa Babakar Si yaa qutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wazaro yaa muntaha amale billahi soppe Sëñ Babakar yi ci Cheikh yaa wali yaa sulki fi xaali muhawilahu illa sadadi falaya أخرجت الناس من ظلمات إلى الأنوار برهام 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 وأنت كاشف الغمة جزاك الله برهام كونك لا إله إلا الله لا إله سير القلب وأنت كاشف الغمة جزاك الله برهام كونك لا إله إلا الله لا إله إلا الله دعوت القوم بالحق إلى الإسلام برهام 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 دعوت القوم بالحق إلى الإيمان برهام bismillahi rahmaani rahimi. alhamdulillahi lazi xalaqal insana min nutfatin suma jaxallahu mutqatan xalaqatan fa kasawna hizaman laxman suma jaxallahu karimun muhammadiyatan suma salatu wasalaamu sarmadan ala nabiyil mustafa al muxtaari allazi madahahu cheikhu ibrahima ñas alkawlaxi saaxibil faydati tijaani qaala ilayka wa ila farakaibu lam tasir lisaaniya talqun fika wal kullu nuwama nabiyun bihil huda wa tuqa wa radiyallahu han kaasifil hijaabi qutbul fardi fil kawni ahmada ibnu muhammada at tijaani allazi qaala seydi tayib sufiyaani anna cheikhu tijaani qaala taati faydatun ala ashaabi hatta yadxula naasu fi tariqatina afwajan taati hazihi lfaydatu wannaasu fi xaayati ma yakunuuna min addiiqi wa siddati mahna alqawlu huwa anna annaasu sayakunuuna fi jahlin hamiqin wa jaa alfaydu liyuniruhum ila alhuda wa ila sirati alhazizi alhamidi
wa radiyallahu an warisa siri xanmi tijaani allazi maddahahu madihan kabiran wa xaala hinda wiladatihi walidal majdu wal hula min jadidin alfu marha wa yalahu min walidin walidal xayru wal huda wa talasa kullu hamin wa kullu hawlin adidin innahu yawmu farhin wa sururin wa ibtihaajin kama huwa yawmu xiirin seyqana seyqul islaami alxaaji Ibrahima Ñas saaxibil faydati tijaani allazi warasa siru xanmi tijaani fi zahirin wa batini bila sakkin wala raybin mumidu tijaani fi hasrina wa hatta ilal abadi wa haza qudratu min allahi azza wa jalla fi jamihil ahwali. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki daayira Aynu Rahmati bu Kër Saalum Diané ñoo ngi nuyu waa groupe bi yëpp waaye itam di nuyu mboolem koo xamante ni moo ngi ñuy topp si dars yi. Su ko defee ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam di ndokkeel sunu sëriñ ba di Mawlana Seydi Ahmad Tijaani mi nga xam ne mooy ilimaanu tariqa Tijaan waaye itam di ndokkeel sunu sëriñ bi di Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Ñas Baay mi nga xam ne mooy borom faydu muy alfaydatu tijaaniya. Su ko defee ñu wax ne tey dañoo ñëw ak yéen tey si continuer tafsir si téereb Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Ñas Baay mi nga xam ne mooy borom faydu ngeen ànd si ak seen mbokk di Baay Babacar Diané borom ruuxul adab. Tey nag ñu ngi toll si dars numéro 21 muy dars numéro 21 si ruuxul adab. Ba tey mu concerné verset yi nga xamante ni moom leen andi woon ci dars numéro 20 muy verset 37 ba verset 40. su ko defee Baay Ñas radiyallaahu anhu comme niñ ko firee woon ci dars bi weesu bu ñëwee verset 37 ba verset 40 mu ne laa tafraxan bi an humin unhimta wafrax bi man an xama in xaqalta fa kullu nexmatin tazulu duna man asda fa zakal baqi fi kulli zaman la taxqiranna musliman la tazkura xayba imrihin wal xaybu minka qad yura fa rubba zi timrayni axbara walaw aqsama bil mawla abbara qad rawaw. Mbokk yi su ko defee verset 37 ba verset 40 moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu tijaan bi mu ne laa tafraxan bi an humin unhimta wafrax bi man an xama in xaqalta muy verset 37. ñu continuer verset 38 mu ne fa kullu nexmatin tazulu duna man asda fa zakal baqi fi kulli zaman. ñu continuer verset 39 mu ne laa taxqiranna musliman laa tazkura xayba imrihin wal xaybu minka qad yura. ñu continuer waat verset 40 mu ne fa rubba zi timrayni axbara walaw aqsama bil mawla abbara qad rawaw. kon loolu mooy ñeenti verset yi nga xamante ni moo tolloo ak dars numéro 21 si ruuxul adab. bu ñëwee verset 37 moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi mu ne laa tafraxan bi anhumin unhimta wafrax bi man anxama in xaqalta. nee na laa tafraxan nee na bul bég mukk laa tafraxan bul bég mukk bi anhumin si ay xewal unhimta yoo xamante ni xewaleef na la ko maanaam yoo xamante ni yàlla suñ borom subhaanahu wa taala moo la ko xewalal. mu ne wafarax na nga bég bi man anxama saka xewalee na muy borom bi subhaanahu wa taala in xaqalta ndem am nga xel. nee na daal sooy bégal si yàlla
waaye bul di bég si xewal yi. te bu ñëwee si détails yi di ngeen comprendre lu waral doomu aadama warul di bég si xewal yi waaye dafa war di bég si yàlla, ndax su fekkee ne mu ngi bég si xewal yi di fàtte yàlla subhanahu wa taala loolu daf koy màng si jëf yu ñaaw yi, daf koy màng si mu bew, daf koy màng si muy si yëg boppam ak réy-réylu. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. ba tey moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi mu teg si verset 38 mu ngi lay wax la pourquoi waroo di bég si xewali waaye da nga war a bég si yàlla mi nga xam ne mooy joxe xewali. mbokk yi bu ñëwee verset 38 mu ne fa kullu nehmatin tazulu duna man asda fa zakal baqi fi kulli zaman. nee na fa kullu nehmatin, nee na bépp xewal gumoo gumu, maanaam xewal gu mën a doon, tazulu mën naa dañ, maanaam dafay jeex, mën naa dañ, mën naa jeex. duuna man asda, lu mooy nag ka ko yoor muy borom bi subhanahu wa taala. mu ngi la bëgg woon ne borom bi subhanahu wa taala moom moo dul jeex, waaye xewal yi muy jox jaam, xewal yooyu mën nañoo jeex, mu des borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni du jeex waaye itam du jeexal. mu ne fa zaaka, kooku muy borom bi subhanahu wa taala, al baqi mooy aji des ji, dafay des di am, fi kulli zaman, si bépp jamono. mu ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala de mooy ki nga xamante ni dafay des di am si bépp jamono, nga xamante ni du mës a jeexal waaye itam du mës a jeex. waaye xewal yi nga xamante ni mu ngi koy jox jaamam moom, xewal yooyu bu si nekk mën naa jeex, mën naa rocceeku. kon liñ siy déggee mooy ne jàmm bi su ko yàlla joxe xewal na sant, su ko yàlla joxe xewal na gis yàlla si xewal gi te bañ see gis boppam, ndax comme xewal gi mën naa jeex, kon dëgg-dëgg li war si moom mooy mu gis yàlla si xewal gi ngir mu mën a daje ak ngërmande yàlla si jëfandikoo bi muy jëfandikoo xewal gi. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. ba tey biñ continuer verset 39 mu Mawlana Cheikh al Islam borom faydu Tijaan bi mu ne laa taxqiranna musliman laa tazkura xayba imrihin wal xaybu min ka xat yura. ba tey si ndénkaane yi nga xamante ni moom lay joxe ba tey mu ne laa taxqiranna, nee na bul xeeb mukk musliman ab julit mooy ku jébbalul borom bi subhanahu wa taala, jaamab yàlla bi nga xamante ni mu ngi jaamu yàlla subhanahu wa taala si buntu alquran ak sunna, kooku julit la. kooku nag bàyyi ña saradera nee na bul ko xeeb. mu teg si ne laa tazkura, nee na bul tudd, laa tazkura bul tudd xayba imrihin, ay bu as cam, sikk si as nit, maanaam sikk si doomu aadama, nee na bul ko tudd. bu nekkoo xamante ni da ngay am cawarte si di tudd ay bu nit ñi ngir di leen xeeblu. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la, mbaa ngir di leen sikkaal, ngir di leen doydal, loolu bul si bokk. mu teg si ne wal xaybu, ndax ayib si boppam de min ka xat yura, mëneef nañ koo gis si yow, maanaam luñ mën a gis si yow la. loolu nag nekk na njàngale bu am solo. le fait que doomu aadama bi di bëgg di tudd ayibu nit ñi ngir xeebloo nit ñi, loolu dafay daal di waral si moom mi nga xamante ni mooy tudd ayib yi ñu gis si moom ayib. léegi ayib bi ñu gis si moom mooy ayibu mën a jëw, ayibu xeeb doomu aadama yi. ndax nit ki su fekkee ne da ngaa xeeb say mbokk, su fekkee ne da ngaa bëgg di jëw bu bari, am si cawarte, def ko fierté, di ko ndamoo, loolu rek ayib la. su ko defee ku la xool day gis ayib boobu dèjà. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. kon verset 39 moom bàyyi ñe saradelaano mu ne laa taxqiranna musliman, nee na bul xeeb mukk ab julit, laa tazkura bul tudd xayba imrihin, ayibu doomu aadama, wal xaybu, ndax ayib si boppam min ka xat yura, mëneef nañ koo gis si yow. kon bul di tudd ayibu nit ñi, bul bokk si ñi nga xamante ni seen cawarte ak seen fierté ak seen yite lépp mooy di tudd ayibu doomu aadama yi ngir xeeblu leen.
lu ko waral mu ne wal xaybu ndax ayib de min ka xat yura mëneef nañ koo gis yow. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. su ko defee buñ jàllee verset 40 moom Baay Ñas radiyallaahu anhu mu ne fa rubba zi timrayni axbara walaw aqsama bil mawla abara xat rawaw. nee na fa rubba zi timrayni nee na bëri na borom ñaari sagara, bëri na waajoo xam ne borom ñaari sagar la. mu ne axbara kuy aji pënd, koo xamante ni ku pënd la, nekk ku ñàkk, ku ay yéreem pënd. mu ne walaw aqsama bil mawla mu ne donte kon dafa gëñoon si borom bi subhanahu wa taala. nee na donte dafa gëñ si yàlla, mu ne abara dëggal lam bëggoon. yàlla suñ borom subhanahu wa taala mooy dëggal li waa ji bëgg. léegi donte waa ji ku ñàkk la, donte waa ji ay yërëm dañoo xotteeku, su waa ji gëñee rek yàlla suñ borom subhanahu wa taala dafay daal di wëyal gëñam, daf koy daal di dëggal. abara dëggal lam bëggoon. mu ne xat rawaw loolu kat lu ñu solo la maanaam lu ñu jàngale la si islam bi. léegi jàngale boobu mooy lan? mooy ne doomu aadama gi duwul ne foog nga am alal rek doog a mën a nekk xaritu yàlla, waaye nekk xaritu yàlla ajuwul si am alal, ajuwul si am yére yu rafet. nit mën nay ñàkk alal, nit mën nay am ay yére yu xotteeku fekk ko am cër si borom bi subhanahu wa taala la. ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom ñëpp la boole njaboote, te ku góorgóorlu si yoonam rek, ku góorgóorlu si ngërmandem rek da nga koy daal di jege. kon nit mën nga ko gis mu ñàkk, nga bëgg koy xeeb si loolu, fekk mu ngi am cër si yàlla, nga xamante ni bu ñaanee yàlla rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafay daal di nangu. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. su ko defee loolu mooy ñeenti verset yi nga xamante ni ñoom leen indiwoon si dars bi weesu. su ko defee tey nag si 21e partie bi buñ sukkandikoo si ñeenti verset yi, da ngay gis ne am na benn entre parenthèse buñ si bëgg a tijji. entre parenthèse bi dafa aju si ay points yoo xamante ni moom la ñuy leeral, nekk ay questions yoo xamante ni dafa aju si verset yi te ñu war ko xam pour gën a am ay détails si verset yi. léegi point bu njëkk bi mooy lan mooy bég si xéwal fàtte yàlla ak naka la ñu koy moytoo. mooy lan mooy bég si xéwal fàtte yàlla, maanaam bég si xéwal ñàkk bég si yàlla, loolu mooy lan ak naka la ñu koy moytoo. loolu nag leeral ko mooy dëppoo ak verset 37 la tafraxan bi an xumin un ximta wafarax bi man an xama in xaqalta. nee na bul bég mukk ngir ay xéwal yoo xamante ni xéwaleef na la ko, waaye na nga bég si ki nga xamante ni moo la xéwalal mu yàlla subhanahu wa taala. in xaqalta ndem am nga xel. kon point bu njëkk bi mooy ñu leeral gi lan mooy bég si xéwal fàtte yàlla ak naka lañu koy moytoo. buñ jëlee ñaareelu point bi mooy naka la xéwali yàlla yi mënee di jeex te yàlla mi koy joxe moom du jeex. mooy naka la xéwali yàlla yi mënee di jeex te yàlla mi koy joxe moom du jeex mukk. loolu nag mooy leeral verset 38 fa kullu nexmatin tazulu duuna man asda fa zakal baaqi fi kulli zaman. su ko defee moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu tijaan bi mu ne fa kullu nexmatin nee na bépp xéwal tazulu dafay jeex duuna man asda lu mooy ka ko yor muy borom bi subhanahu wa taala. fa zaka kooku al baaqi mooy aji des ji fi kulli zaman si bépp jamono. yàlla rek moo du jeex, yàlla rek mooy ki nga xamante ni du jeexal, waaye xewal gum jox jaamam xewal googu moom dina mën a jeex, jaam bi soxlawaat. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi ba tey buñ jàllee si biir entre parenthèses yi mooy ñu leeral lan mooy xeebeel, mooy lan mooy tegtal ne nit dafa xeeb mbokkam. yan màndarga yan signe ñooy tegtal xeebeel ne doomu aadama dafa xeeb mbokkam. bu ko defee loolu mu tolloo ak verset 39 moom Baay Ñas radiyallaahu anhu mu ne laa taxqiranna musliman laa taskura xayba imrihin wal xaybu min ka qad yura. laa taxqiranna bul xeeb mukk musliman ab julit. comme dafa tere xeebeel, dafay baax ñu xam xeebeel mooy lan. ba tey 4e point bi buñ ko jëlee mooy lan mooy jëw bu araam ak lan mooy jëw bu dagan. mooy kañ la jëw di araam ak kañ la jëw di dagan. loolu nag suñ ko waxee mooy ñu jàngale melo yi nga xamante ni ñoo dajee si jëw bu araam ak melo yi nga xamante ni ñoo dajee si jëw bu dagan.
parce que jëw dafa am bu dagan am boo xamante ni bu araam la. léegi bu araam bi su ko doomu aadama defee si lay am bàkkaar, mais su defee jëw bu dagan moom nit ki léegi du si am bàkkaar. loolu nag ba tey mu lay leeralal verset 39 moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi mu ne laa taxqiranna musliman bul xemm ko ab julit. mu teg si ne laa taskura xayba imrihin, nee na bul tudd itam ayibu doomu aadama, bul tudd ayibu doomu aadama wal xaybu ndax ayib de min ka xar yura mën nañ koo gis yow. kon 4e point bi mooy ñu leeral li nga xamante ni mooy jëw bu araam nga xamante ni Baay Ñas radiyallaahu mu ngi koy tere doomu aadama bi. laa taskura bul tudd xayba imrihin, xaybu as nit, bul di tudd ayibu nit ñi te fekk da nga ko teg sa bànneexu bakkan. kon loolu mooy 4e point bi mooy ñu leeral lan mooy jëw bu araam ak lan mooy jëw bu dagan. buñ jëlee juróomeelu point bi mooy lan mooy nar bu araam ak lan mooy nar bu dagan, maanaam mooy kañ la fen di araam ak kañ la fen di dagan. mooy lan mooy fen bu araam ak lan mooy fen bu dagan nga xamante ni bu araam bi mooy taxa nit am bàkkaar, waaye bu dagan bi du waral si doomu aadama mu am bàkkaar. kon boobu mooy juróomeelu point bi. buñ jëlee juróom-benneelu point bi mooy lan mooy rambaaj bu araam ak lan mooy rambaaj bu dagan, mooy kañ la rambaaj di araam ak kañ la rambaaj di dagan. rambaaj nag buñ ko waxee mooy séparer diggante, am ñaar ñuy ànd nga ñëw dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni kàddu yuy séparer diggante bi la. léegi nag loolu nga xamante ni mooy rambaaj dafa am fu muy daganee am fu muy araamee. léegi rambaaj bu araam bi nag su ko nit ki defee si lay am bàkkaar, mais su dee rambaaj bu dagan bi nit ki du si am bàkkaar. kon loolu mooy juróom-benneelu point bi. waaye tey fu ñuy commencé ak yéen mooy point bu njëkk bi mooy lan mooy bég si xewal fàtte yàlla ak naka lañu koy moytoo. kon mbokk yi loolu lu ma tabaay xel la, su ko defee nga xamante ni dafay leeral li nga xamante ni Mawlana Cheikh al Islam borom faydu tijaan bi wax na ko si verset 37 ne laa tafraxan bi an humin unhimta wafrax bi man an xama in xaqalta. nee na bul bég mukk ngir ay xewal yoo xamante ni xewaleef na la ko, waaye na nga bég saka xewalee na muy borom bi subhaanahu wa taala in xaqalta ndem am nga xel. kon point boobu la ñuy ñëw daal di ko leeral, daal di commencé leeral yi. ngeen ànd si ak seen mbokk di Baye Babacar Diané borom ruuxul adab. bismillah alhamdulillah. mbokk yi su ko defee bu ñu ñëwee si point bu njëkk bi mooy lan mooy bég si xewal fàtte yàlla ak naka lañu koy moytoo, mooy point bu njëkk bi. su ko defee loolu mooy dëppoo ak verset 37 di laa tafraxan bi an xumin unhimta wafrax bi man an xama in xaqalta. moom Baay Ñas radiyallaahu anhu borom faydu bi mu ne laa tafraxan, nee na bul bég mukk bi an xumin ngir ay xewal unhimta yoo xamante ni xewaleef na la ko. wafrax na nga bég bi man an xama si ka xewalee na muy borom bi subhaanahu wa taala in xaqalta ndem am nga xel. nee na soo amee xel daal da nga war a bég si yàlla te bañ di bég si xewali rek mu tax lay fàtte yàlla subhaanahu wa taala. kon mbokk yi loolu lu ma tabaay xel la. fii nag li fi Baay Ñas radiyallaahu anhu di jàngale mooy ne doomu aadama dafa war di fàttaliku yàlla si xewal yi.
kon wax la joo xamante ni dafay saafara si nit ki fàtte yàlla ngir ay mayam. jaam bi warul di fàtte yàlla ngir ay may yu daje si moom. loolu lay saafara si nit ki, ndax nit ki su fekkee ne dafa gis xewal te gisul yàlla mi joxe xewal, loolu mën nay waral si moom mu bew. su fekkee ne doomu aadama gis na xewal te gisul yàlla mi joxe xewal, loolu mën nay waral si moom mu daal di bew. te bew mooy nga daje ak may ba pare jël may gi di ko jëfandikoo si lu gërëm loowul borom bi subhanahu wa taala. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. waaye itam bew ba tey mooy nga daje ak may jël may gi di ko àtte ci sa dimension te yow joxoo sa bopp yàlla mooy ki la jox subhanahu wa taala. léegi nag bu ñu jëlee may yi nga xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom dana koy jox jaamam, te jaam mën see wane as bew su fekkee ne dafa fàtte yàlla. maanaam dafa am ay may yoo xamante ni yàlla moo koy jox doomu aadama, waaye itam may yi doomu aadama mën na see wane as bew su fekkee ne dafa fàtte yàlla. léegi may yooyu bokk na si muy wérgu yaram ak kàttanu jëmm ak alal ak xam-xam ak nguur ak àndoo bu rafet. léegi àndoo bu rafet bi ñu ko waxee mooy mbokk yu ànd yoo xamante ni dañoo juboo dañoo ànd. kon yooyu ñoom la ñuy tudd si may yi nga xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana koy jox doomu aadama, te doomu aadama mën see wane bew su fekkee ne dafa fàtte yàlla si xewal gi. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi si may yooyu la ñuy sukkandiku nag pour jàngale naka la nit mënee bég si xewal daal di fàtte yàlla ak naka la ñuy moytoo loolu. si may yooyu la ñuy sukkandiku muy wér-gu-yaram ak kàttanu jëmm ak alal ak xam-xam ak nguur ak àndoo bu rafet, mbokk yu ànd. kon bu ko defee mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi nag biñ si njëkk a jël tey mooy wér-gu-yaram, pour waxtaanee naka la nit mënee bég si xewalu wér-gu-yaram daal di fàtte yàlla subhanahu wa taala. loolu naka lay demee ak naka la ñu koy moytoo. léegi kon wér-gu-yaram boobu nga xamante ni xewal la gu yàlla di jox doomu aadama, moom la ñuy ubbee tey entre parenthèse bi. su beneen yoone ñu ñëw ak yéen si yeneen xewal yi daal di ko continuer. léegi bu ñu jëlee wér-gu-yaram pour jàngale naka la nit mënee bég si xewal daal di fàtte yàlla subhanahu wa taala, mooy ne nit ki su ko yàlla dénkee wér-gu-yaram warul see gis boppam, waaye daf si war a gis yàlla subhanahu wa taala. te gis sa bopp si wér-gu-yaram bokk na si li koy firndeel mooy nit koo xamante ni bi ko yàlla joxe wér-gu-yaram dafa sukkandiku si wér-gu-yaram googu ngir ñaawal mbaa xas ku ko yàlla xeñ ngir doyadal ko. am koo xamante ni yàlla jox na la wér nga sukkandiku si wér googu di ñaawal di xas ki ko yàlla xeñ ngir doyadal kooku. kon mbokk yi loolu dafay tegtal itam ne nit ki dafa gis boppam si wér-gu-yaram, si xewalu wér-gu-yaram. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la, ndax ñaawale ak xaste dañoo nekk ay jëf yu ñaaw yoo xamante ni nit ki su fekkee daf koy def si bànneexu bakkanam, su fekkee daf koy def ngir tuutal doomu aadama yi, su ko defee loolu dafay nekk bàkkaar, dafay nekk jëf ju ñaaw si yàlla subhanahu wa taala. léegi liñ ciy déggee mooy ne nit ki su ko yàlla joxee wér-gu-yaram warula sabab si moom muy ñaawal mbaa muy xas koo xamante ni yàlla daf ko xañ. loolu su amee si am nit rek kon nit kooku loolu dafay tegtal si moom ne dafa bew si xewalu wér-gu-yaram. waaye itam dafay tegtal si moom ne maanaam nit kooku dafa bég si xewalu wér-gu-yaram waaye bégut si yàlla mi nga xamante ni moo ko jox wér-gu-yaram boobu, ndax su bégee si yàlla loolu daf koy delloo si mu fàttaliku yàlla si xewalu wér-gu-yaram ba nga xamante ni dafay defar kàddoom, dafay rafetal kàddoom, du ñaawal kenn, du xas kenn koo xamante ni yàlla daf ko xeñ. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. kon bég si yàlla lu am solo la, yàlla nañu ko yàlla defal. ba tey di si point boobu, point ñaawale ak xaste boobu noonu, pour ñu comprendre ko si wàllu wér-gu-yaram, léegi tamit dafay laaj ñu xam jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo aju si wér-gu-yaram. dafay laaj ñu indi jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo aju si wér-gu-yaram. léegi jafe-jafe yi aju si wér-gu-yaram nag buñ koy tudd mooy feebar ak cër yu wàññeeku. donte cër yu wàññeeku mën nañ koy boole si biir feebar, waaye nag buñ ne feebar actuellement mooy bépp feebar boo xamante ni dafa wuutee ak cër yu wàññeeku. léegi lu si mel ni ay sibiru, ay jabet ak yeneen yoo xamante ni ay feebar la. kon buñ ne feebar mooy bépp feebar boo xamante ni wuutee na ak cër yu wàññeeku. waaye buñ ne cër yu wàññeeku
mën nañ see tudd ñàkk a gis, ñàkk a mën a wax, ñàkk a dégg, ñàkk am tànk yoo doxee, ñàkk am loxo yoo jàppee, ñàkk a ànd ak sa xel. yooyu ñooy tegtal cër yu wàññeeku, muy ñàkk a gis, ñàkk a mën a wax, ñàkk am tànk yoo doxee, ñàkk am loxo yoo jàppee, ñàkk a ànd ak sa xel. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. kon gi jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo aju ci wér-gu-yaram mooy feebar ak cër yu wàññeeku. léegi bu ñu sukkandikoo ci xeetu jafe-jafe yooyu da ngay gis ne doomu aadama yàlla warul ko may wér ba waral mu dajee ak ku feebar ku tawat tax mu di ko ñaawal mbaa mu di ko xas ci jafe-jafe boobu. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu wér-gu-yaram gi ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala jox, waral muy ñaawal mbaa xas gi ko yàlla xañ ngir doy dal ko. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. léegi ba tey doomu aadama yàlla warul ko may gis ba waral mu dajee ak ku yàlla joxul gis tax mu di ko ñaawal mbaa mu di ko xas ci jafe-jafe boobu. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu mën a gis gi ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala jox, waral muy ñaawal mbaa xas ki ko yàlla xañ ngir doy dal ko. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi ba tey doomu aadama yàlla warul ko may mu mën a wax, yàlla warul ko may mu mën a wax ba waral mu dajee ak ku mënula wax tax mu di ko ñaawal mbaa mu di ko xas ci jafe-jafe boobu. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu mën a wax gi ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala jox, waral muy ñaawal di xas ki ko yàlla xeñ ngir doy dal ko. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. ba tey ñu ngi sukkandiku ci xéwalu wér-gu-yaram, naka la ci nit mën a bég daal di fàtte yàlla, ak naka lañ koy moytoo muy jëf ju ñaaw jooju nga xamante ni Baye Niass radiyallahu anhu wax na ci verset 37 ne la tafraxan bi an humin unhimta wafrax bi man an xama in xaqalta. nee na bul bég mukk ngir ay xéwal yoo xamante ni xéwaleef na la ko moom borom bi subhanahu wa taala, waaye na nga bég ci yàlla mi nga xamante ni moo wàcce xéwal gi ndem am nga xel. ndax jaam bi su bégee ci yàlla dafay waral ci moom du gis boppam ci xéwal gi, waaye nag su fekkee ne dafa gis boppam ci xéwal gi mooy wane ne dafa fàtte yàlla ci xéwal gi. te bu gisee boppam ci xéwal gi loolu moo mën a waral ci moom mu bew, loolu moo mën a waral ci moom mu yëg boppam, loolu moo mën a waral ci moom muy xas di ñaawal mbokkam mu nga xamante ni yàlla daf ko xañ xéwal gi. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi ba tey ci wér-gu-yaram boobu doomu aadama yàlla warul ko may dégg, yàlla warul ko may dégg ba waral mu dajee ak ku amul dégg tax mu di ko ñaawal mbaa mu di ko xas ci jafe-jafe boobu. maanaam koo xam ne yàlla defal na la ngay dégg nga dajee ak koo xamante ni dafa am problème mu dégg nga di ko ñaawal di ko xas ci jafe-jafe boobu. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu mën a dégg di ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala jox, waral mu ci sukkandiku di ñaawal di xas koo xamante ni yàlla moo ko xeñ. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. loolu su amee ci ab doomu aadama dafay firndeel ne kon nit kooku dafa bég ci xéwalu mën a dégg waaye bégut ci yàlla. ndax su bégee ci yàlla dafay waral mu xool maanaam ki nga xamante ni yàlla daf ko nattoo ñàkk dégg, mu xool ko daal di gis boppam, daal di am ci moom yërmande, waaye itam daal di am ci moom considération boo xamante ni mooy waral du ko xas waaye itam du ko ñaawal. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. ba tey doomu aadama yàlla warul ko may mu am tànk yu mu doxee ba waral mu dajee ak ko amul tànk tax mu di ko ñaawal wala mu di ko xas ci jafe-jafe boobu. koo xamante ni yàlla jox na la ay tànk nga dajee ak ko amuli tànk di ko ñaawal di ko xas ngir doy dal ko. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu am tànk yu mu doxee, waral muy ñaawal di xas ki ko yàlla xañ subhanahu wa taala. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. léegi ba tey buñ sukkandikoo ci wér-gu-yaram boobu ba tey doomu aadama yàlla warul ko may mu am loxo yu mu jàppee ba waral mu dajee ak ku amul loxo tax mu di ko ñaawal mbaa mu di ko xas ci jafe-jafe boobu. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon nit kooku
dafa bew ci xéwalu am loxo yu mu jàppee waral muy ñaawal di xas ki ko yàlla xeñ ngir doy dal ko. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi ba tey ci wér-gu-yaram boobu doomu aadama yàlla warul ko may mu ànd ak xelam ba waral mu dajee ak ku àndul ak xelam tax mu di ko ñaawal mbaa mu di ko xas ci jafe-jafe boobu. koo xamante ni yàlla may na la nga ànd ak sa xel nga dajee ak ku àndul ak xelam di ko ñaawal di ko xas ngir doyadal ko, loolu su amee rek dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu ànd ak xelam gi ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala jox waral muy ñaawal mbaa xas ki ko yàlla xeñ ngir doyadal ko. kon ba tey ñu ngi leen di leeralal li nga xamante ni moom la Baay Ñas radiyallaahu anhu di tere ci verset 37 ne laa tafraxan bi anhumin unhimta wafrax bi man anxama in xaqalta. nee na bul bég mukk ngir ay xéwal yoo xamante ni yàlla suñ borom subhanahu wa taala jox na la ko, waaye na nga bég ci yàlla ndem am nga xel. maanaam nee na la bul fàtte yàlla ci xéwal gi, da ngay fàttaliku yàlla ci xéwal yi ngir nga bañ a nekk di xas kenn mbaa ngay ñaawal kenn. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. ba tey bokk na ci luy firnde ne nit ki dafa bew ci xéwalu wér-gu-yaram buñ weesoo ñaawale ak xaste boobu nga xamante ni moom leen wax, maanaam buñ weesoo ñaawale ak xaste boobu nga xamante ni dafay tegtal ne nit ki dafa bew ci xéwalu wér-gu-yaram, am na beneen mooy ne bokk na ci luy firnde ne nit ki dafa bew ci xéwalu wér-gu-yaram mooy nit koo xamante ni bi ko yàlla joxe wér-gu-yaram dafa topp bakkanam di jëfandikoo wér-gu-yaram googu ci jëf ju yàlla tere muy bàkkaar yi. maanaam doomu aadama su ko yàlla joxe wér-gu-yaram warul la topp bakkanam di jëfandikoo wér-gu-yaram googu ci jëf yi nga xamante ni yàlla moo leen tere muy bàkkaar yi. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi bàkkaar yooyu ne buñ ko waxee gi mën nañ see tudd fen bu araam ak jëw bu araam ak rambaaj bu araam ak xas julit ak gëdd julit. yooyu ay bàkkaar la yoo xamante ni làmmeñ moo koy def. maanaam làmmeñ mooy jëf bàkkaaru fen bu araam, mooy jëf bàkkaaru jëw bu araam, mooy jëf bàkkaaru rambaaj bu araam, mooy jëf bàkkaaru xas julit, mooy jëf bàkkaaru gëdd julit. loolu làmmeñ moo koy def. ba tey ñu ngi sukkandiku ci wér-gu-yaram. naka la nit mën a jëfandikoo wér-gu-yaram ci bew, naka la nit mën a jëfandikoo wér-gu-yaram ci tere yàlla yi. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. kon bàkkaar yooyu daal làmmeñ moo koy def. léegi naka noonu xol bu xaraam, maanaam dafa am bàkkaar boo xamante ni moom la ñuy wax muy xol bu araam, muy xool jëm ci jàmbur ju jigéen ngir bànneexu ci xool bi. maanaam nit ki su fekkee ne dafay xool jëm ci jàmbur ju jigéen muy jigéenu jàmbur ngir bànneexu ci xool bi, loolu tamit dafay nekk bàkkaar. léegi bàkkaar boobu nag bët moo koy def, bët buy gis moo koy def. kon ba tey ñu ngi ci cër yi, ñoo ngi ci wér-gu-yaram naka la ko doomu aadama war a jëfandikoo mu ñàkk a dëppoo ak bànneexu bakkanam. léegi naka noonu déglu bu xaraam, maanaam bu ñu weesoo xool bu xaraam am nañ déglu bu xaraam. bokk na ci luy tegtal déglu bu xaraam muy déglu kàddu jàmbur ju jigéen ngir bànneexu ci déglu ba. maanaam koo xamante ni dafay déglu kàddu jàmbur ju jigéen muy jigéenu jàmbur ngir bànneexu ci déglu ba, loolu tamit dafay dugg ci bàkkaar yi nga xamante ni jàmm bi di jëfandikoo wér-gu-yaramam ci bànneexu bakkanam mën na ko ci yóbbu. muy déglu bu xaraam nga xamante ni mooy di déglu kàddu jàmbur ju jigéen ngir bànneexu ci déglu ba. ba tey ci cadre déglu boobu nga xamante ni nopp moo koy def, bokk na ci bàkkaar yi nga xamante ni nopp mën na ko def muy dégg, mooy di déglu ngir jàppale kuy jëf fen bu araam ak jëw bu xaraam ak rambaaj bu xaraam ak xas julit ak gëdd julit. maanaam doomu aadama ginnaaw bi ko yàlla joxe dégg dootul war ci moom muy bëgg di déglu kuy jëf fen bu xaraam ak jëw bu xaraam ak rambaaj bu xaraam ak xas julit ak gëdd julit. koo xamante ni dafay déglu ngir jàppale ñii, loolu dafay daal di nekk bàkkaar, dafay daal di nekk bew ci xéwalu dégg boobu yàlla jox ko. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. doomu aadama suy déglu kuy jëf bàkkaar yi du war ci moom en tant que jullit mu di leen ci jàppale. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. ba tey ci cadre déglu boobu nga xamante ni nopp moo koy def,
bokk na ci bàkkaar yi nga xamante ni nopp mën na ko def muy déglu wëy wuy daaneel diine. maanaam léegi buñ weesoo déglu koo xamante ni dafay jëf fen bu araam ak jëw bu xaraam ak rambaaj bu xaraam ak xas jullit ak gëdd jullit ngir jàppale ko, koo xamante ni dafay déglu ñii ngir jàppale leen, ngir soutenir leen, loolu nga xamante ni bàkkaar la, dafay tegtale nit ki dafa bew ci xéwalu dégg gi ko yàlla jox. suñu weesoo foofu ba tey ci dégg googu bokk na ci bàkkaar yi nga xamante ni dégg mën na ko waral mooy di déglu wëy wuy daaneel diine, wëy woo xamante ni dafay yàq jikko yu rafet yi nga xamante ni moom la ñu jàngale ci islaam. loolu tamit ba tey nopp moo koy def, muy nopp buy dégg. kon ba tey mbokk yi ñu ngi wane naka la nit mën a jëfandikoo wér-gu-yaram ci bànneexu bakkanam, naka la nit mën a jëfandikoo wér-gu-yaramam ci yi nga xamante ni yàlla moo leen tere subhanahu wa taala, nga xamante ni su amee rek dafay tegtal ba tey ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu wér-gu-yaram gi ko yàlla jox, waral mu ci sukkandiku di jëf bàkkaar yi. moo waral ñuy tudd cër yi benn par benn. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. doomu aadama su ko yàlla joxee dégg du war ci moom muy am cawarte di déglu wëy wuy daaneel diine, te mooy wëy woo xamante ni dafay soppi jikko yi rafet yi nga xamante ni dañ leen jàngale ci islam bi, di samp ay jikko yu ñaaw, jikko yi daaneel islam, jikko yi daaneel jikko ju rafet, jikko yi nga xamante ni dafa safaano ak njàngaleem islam bu wér. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la, loolu nopp moo koy def. léegi naka noonu am na yeneen bàkkaar yoo xamante ni loxo ak tànk moo ko moom, muy bàkkaaru sàcc ak bàkkaaru agression buñ ko waxee mooy dab nit nangu alalam, mbaa dab nit lor ko, mbaa dab nit jël bakkanam. loolu tamit dafay dugg ci wàllu agression. waaye sàcc moom buñ ko waxee mooy jël alalu jàmbur, moo xam bi nga koy jël booba fekkeewul ko wala fekkee na ko te mënu ci dara itam, loolu yëpp dafay dellu ci wàllu sàcc. ak bàkkaaru jotee mooy xeex, mooy koo xamante ni daa bari problème, moom gis na ne am na ay loxo yu jot, am na ay tànk yu jot rek mu daal di bari problème. képp kum ëpp doole rek mu ngi lay xool nu mu def ba jot ak yow, ba noggatu la, ba jaay la doole. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. bàkkaar yooyu am tànk yoo doxee ak am loxo yoo jàppee moo ciy dimbale jàmm bi, muy tànk ak loxo. kon mbokk yi loolu ñu ciy déggee mooy ne doomu aadama su ko yàlla joxee ay tànk yu mu doxee ak ay loxo yu mu jàppee, warula bew ba di ci jëfee bàkkaar yi, muy sàcc ak agression ak jotee. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. loolu su amee ci am nit rek dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu wér-gu-yaram, dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu am loxo yu mu jàppee ak tànk yu mu doxee. mooy ne su fekkee nit ki sukkandiku na ci xéwal yooyu daal di ci jëfee sàcc, agression ak jotee. kon lu ñu ciy déggee mooy ne nit ki su ko yàlla joxee làmmeñ mu mën a wax, warula tax mu bew ba di ci jëfee fen bu araam, jëw bu xaraam, rambaaj bu xaraam, xas julit ak gëdd julit. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu mën a wax gi ko yàlla jox, waral mu ciy jëf bàkkaar yooyu, di fen bu xaraam, jëw bu xaraam, rambaaj bu xaraam, xas julit ak gëdd julit. ba tey nit ki su ko yàlla joxee bët mu mën a gis, warula tax mu bew ba di ci jëfee xool bu xaraam, muy xool jëm ci jigéenu jàmbur ngir bànneexu ci xool bi. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu mën a gis gi ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala jox, dafa fàtte yàlla ci xéwal gi. léegi ba tey nit ki su ko yàlla joxee nopp mu mën a dégg, warula tax mu bew ba di ci jëfee déglu bu xaraam. déglu bu xaraam bokk na ci muy déglu kàddug jàmbur ju jigéen comme niñ ko waxee, ngir bànneexu ci déglu ba. su fekkee ne nit ki dafay déglu kàddug jigéenu jàmbur te intention bi mooy di bànneexu ci kàddu gi, loolu dafay déglu ci bàkkaar yi nga xamante ni dégg mën na ko waral. ak di déglu kuy jëf fen bu xaraam, jëw bu xaraam, ak rambaaj bu xaraam, ak xas julit ak gëdd julit ngir dimbale ko. maanaam di déglu nit koo xamante ni dafay jëf yooyu ngir jàppale ko, ngir soutenir ko. loolu tamit su amee comme niñ ko waxee dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew ci xéwalu mën a dégg gi ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala jox.
léegi ba tey nit ki su ko yàlla joxee loxo yu mu jàppee ak tànk yu mu doxee warula tax mu bew ba di si jëfee sàcc agression ak jotee comme niñ ko waxee loolu su amee rek dafay tegtal ne kon nit kooku dafa bew si xéwalu am loxo yu mu jàppee ak tànk yu mu doxee waral mu si jëf bàkkaar yi di sàcc agressé ak jotee kon mbokki loolu mat a bàyyi xel la loolu yëpp nag ñu ngi si jublu jàngale li nga xamante ni Baye Niass radiyallahu anhu borom faydu bi mu ngi koy tere doomu aadama si verset 37 si ruuxul adab ne laa tafraxan bi an humin unhimta wa farax bi man an xama in xaqalta nee na laa tafraxan bul bég mukk bi an humin ngir ay xewal unhimta yoo xamante ni xewaleef na la ko wa farax na nga bég bi man an xama si ka xewalee na muy borom bi subhaanahu wa taala in xaqalta ndem am nga xel ndax jaam bi su fekkee ne dafa bég si xewale yi daal di fàtte yàlla loolu mooy waral muy jëf yi nga xamante ni ñu ngi koy tudd nii à travers xewal gi léegi xewal yooyu nga xamante ni doomu aadama mën na si wane beew su fekkee ne dafa fàtte yàlla moom leen commencé ak yéen ñu tàmbali si wérgu yaram comme ça su beneen yoone ñu ñëw ak yéen si xewal yi nga xamante ni ñoo si toftalu lu si mel ni kàttanu jëmm ak alal ak xam-xam ak nguur ak àndoo bu rafet incha allah pour wane naka la doomu aadama mënee bég si xewal daal di fàtte yàlla ak naka la ñu koy moytoo su ko defee dars bi lañ indi woon tey muy dars numéro 21 ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Babacar Diané borom ruuxul adab su ko defee lu si baax ñu xam ne si tëbbëg Mawlana Cheikh al Islam la borom faydu tijaan bi waaye itam lu si desee leer ñu xam ne si ñun la asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. بأم شيخ لمن يا قدوتي شيخ يا إمامي حذوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج يا حجر إن الإغاثة فيك البعد يسرعها تعزيم خاطرك عند الآية أم شيخ لمن يا قدوتي شيخ يا إمامي حذوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج يا حجر شيخ لم يبكي باك